nit dafa mën a fàtte moo tax yàlla day seet lu jege mun la xoolal lii te bàyyi ko xel afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat gileem mun la wax xool leen gileem nan laa ko binde wa ila samaai kayfa rufiat wa ila al jibali kayfa nusibat lu jege la lay won pour sa xel dellusiwaat moo tax suñu borom ne allahu alladi xalaqa samawati wal ard yàlla moo bind asamaan ak suuf wa anzala min as-samaai maan moo wàccee ndox mi ci asamaan si fa axraja bihi min as-samarati risqan lakum moo leen defal ci ay meññet loo xam ne da leen ko wërsëgale daal di leen di tàggatal nag wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amri moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi wa saxara lakumul anhaar moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njëriñ wa saxara lakumu shamsa wal xamara daa'ibayni moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk ak njëriñ yi leen di jëriñ wa saxara lakumul layla wan nahaar moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu ci mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund wa aataakum min kulli ma saaltumoo lépp lu ngeen ko laajat mu seet leneen ca amal njëriñ mu jox leen ko min kulli ma saaltumoo